lay nuyu di nuyu mbokki téléspectateur ak auditeur Baol Time di nuyu aussi sëñ Gora di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp ci julli gi ñu jóge di tabaski bi di leen baal wax di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jëgal waaw Assane Sylla nag mooy njiital parti boobu ñuy wax MPS Jëf ak Njariñ mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal di parti bu nga xam ne jot na récépissé depuis 2020 am na ñaari at léegi mais nag lu ko jëkk yëngatu nañ ci politique en tant que mouvement waaw di doomu njaareem juddoo njaareem jànge njaareem yeggale ji cursus am bitim réew liggéey ci administration espagnole yi ba ñibbisi waat Sénégal depuis mën naa ne 2014 bi ma toog définitivement am nañu soxna am ay njaboot di taalibe Serigne Moustapha Saliou di sant bu baax di gërëm ñëpp di kontaan bu baax ci dal bi nga xam ne dal ngeen ñu ko tey. daanaka mën naa ne avant may dem gisoon naa sax li fi doon annoncé wu ci xew-xew ci depuis jamono parrainage bi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi doon yëngu mu amoon ay yëngu-yëngu mais la ma ci waxoon avant mooy dem alhamdulilah bi ma ñëwee fekk naa ne loolu moom moo continuer ndax ñaari cas de figure rek laa waxoon ne moo mën a am soit état bi summeeku summi tubéyam ñu def loo ko loo xamante ne bi jaaduwul wala li justice bi tëral li yoon tëral li conseil constitutionnel tëral ñu def ko parce que bu ñu nekkee ci état de droit tamit bu fekkee kenn ku ci nekk da nga xëcc jëme ci sa côté wala nga ne man li ma bëgg mooy am coow day am te li fi ma sax xew yépp ci Sénégal ci parcours politique même boo ci d'accord rek boo ci d'accordul man bokkoon naa ci ñi d'accordul woon ci parrainage dem naa ci manifestation 2018 di Dakar ñu dóor ma ay lacrymogène mais bi ko assemblée nationale voté rek mënatoo si dara da ngay obligé en tant que républicain nga respecter li yoon wax donc loolu aussi moom laa leen waxoon ci kii bi bon jot nañ fi xeex malheureusement 3 personnes génn nañ ci àddina ñuy jàlle seeni mbokk di wax ne il faut vraiment que daal ci côté boobu bu ñuy def opposition ñu def une opposition responsable mooy que ni su fekkente ne bi yoon àtte na loo xamante ne bi gëm naa ko wala neex na ma d'accord ci su fekkee yoon àtte na loo xam ne neexuma ma jóg xeex loolu bu yàggee yaakaar naa ne yoon dootul am ci réew mi donc il faudrait que ñuy lancer ñëpp ñu nekk opposition républicaine loo kaas xeex une fois que justice tranché rek jàpp naa ne ñëpp dañoo war a rabattre ci décision justice parce que soo fajalee sa bopp rek réew mi day am déséquilibre. ginnaaw loolu bi ñu ñëwee fi alhamdulilah fekk nañu léegi ñu d'accord ci dem élection mooy liste suppléant bu Yewwi dafay dem liste titulaire bu Benno Bokk Yaakaar dafay dem ak yeneen 6 partis 6 coalitions yi nga xam ne dañuy dem élection. gis naa ne nag timidement la tàmbaleegum def nañ une semaine boo xam ne gis naa ne amagul yëngatu bu baax fii ci Diourbel gis naa ko aussi au niveau national que ni gaañ yi ñu ngi def mais c'est bien parce que war nañoo dépasser fi ñu toll ni campagne électorale folklorique jël ay oto yi rangale di wër ci dëkk bi di tànqal nit ñi amul njariñ jàpp naa ne li ëpp solo am njariñ mooy ñu dem ci kër yi ak informer population yi porte à porte yi moo xam te débat la moo xam sensibiliser nit ñi tranquillement mais gis naa ne jusqu'à présent loolu amagul te loolu amagul rek ñun man personnellement ci suñ côté dañ ciy sant yàlla parce que mësuñu gëm rangale ay fanweeri oto rangale ay ñeent fukki oto di wër ci dëkk bi di tànqal nit ñi di yàq carburant di yàq alal lu réew jàpp naa ne daal campagne bi ñu war a def campagne bu apaisée la war a doon jàpp naa ne ay élection la yoo xamante ne bii c'est un tournant sur l'histoire du Sénégal parce que jàpp naa ne enjeu yi bari na enjeu yi dëgër na diis na risques yi tamit bari na ci mais kenn ku ci nekk soo liggéeyee li nga war a liggéey am capacité wu convaincre sénégalais yi li nga xam ne moom la sénégalais yi nar a décider le 31 juillet incha allah ñun ñëpp dinañ ko gisandoo xam naa ne daal kenn ku ci nekk am nga say possibilité te possibilité bu ñu ko defee dans la paix dans la sérénité kenn ku ci nekk jéem a convaincre say nit yàlla mën na def ñu am élection yu apaisé jàll ci jàmm. parce que xam nga en fait il faut ñu changer concept bi parce que concept bi ni mu doon demee dafa demoon ba tax na ñu jàppee politique am fo jàppee politique vraiment di kër du folklore
jàpp naa ne dañu war a yegg ci niveau boo xam ne les acteurs politiques dañu war di dem ci nit ñi dem ci kër yi sans bruit sans folklore informer nit ñi expliquer leen enjeu wax leen seen programme wax leen lañ leen bëggal xamal leen ab député mooy lan mooy rôle am lan mooy responsabilité am lan la ko réewam jox parce que nekk député c'est un privilège nekk député parmi les 17 millions de personnes ñu jël ci 172 personnes nga bokk ci ñooñu c'est un privilège ñu jël salaire bu gën gaa néew 1 million 300 jox la ñii 1 million 500 ñii am na sax président groupe parlementaire sax il perçoit 5 millions de francs plus 2000 litres carburant c'est de l'argent du contribuable un secrétaire élu dafay fayeeku ay 3 millions ak 2000 litres carburant député bi gën a néew lu muy fayeeku ci Sénégal 1 million 300 lay fayeeku ak 500 litres carburant député simple ñu jox la privilège yooyu jox la passeport diplomatique jox ko say jabar say doom di voyager passeport de service nga am possibilité accès ci lu baree bari jëndal la oto Prado 60 millions mais kooku c'est un privilège kooku ki ko war a nekk da nga war a xam bu baax a baax lan mooy sa rôle da nga war a xam yow li ñu la jox lan la te loolu moom la ñuy aspirer ñun Pastef ak Njariñ li ñu soxla mooy beneen législature bu bokkul ak législature yi fi daan jàll député bi nga xam ne am na xam-xam mën na ko def contrôle de l'action du gouvernement mën na def ay propositions de loi mën na ñëw di voter des lois organiques yoo xamante ne bi dafay jëriñ askan bi dafay révolutionner notre système donc député yu mel noonu nag suñ ko soxlawee ñu jub ci élection yoo xamante ne bi mën naa am mu am ay changement am ay nouvelle génération boo xam ne dina ñëw mën nañ ci am yaakaar mais yaakaar boobu yëpp ñi ngi ko yaakaar ci mu doon député yoo xam ne du doon député wu pour xeex askan bi xeex nguur gi wala pour indi instabilité ci réew mi parce que aussi le député il est responsable soxlawuñu aussi assemblée nationale yoo xam ne c'est de la pagaille c'est assemblée nationale yoo xam ne dañuy dem di xeex di dóorante di saagante non assemblée nationale de rupture lañ soxla buy indi xam-xam indi ay proposition indi ay xalaat bu fekkente ne bi kenn député bu ci nekk ci sa gox sa dëkk ak nii ñu ko tëralee def nga liggéey bi war ci sa dëkk yóbbu ko assemblée nationale xeexal sa dëkk ngir ñu mën a xëcc ay njariñ indi ko sa dëkk loolu tamit soxla nañ ko ci député bi donc ñun appréciation bi lañ ci am dans un premier temps di wax ne on espère bien que dinañ am assemblée de rupture ndax lii fi xew ci législature yi passé moom vraiment c'est déplorable ay députés yu ñuy jiiñ viol am na fi ay députés yu ñuy jiiñ trafic de passeport diplomatique. député lañ fi jiiñ viol. Ousmane Sonko dañ ko jiiñ viol parce que loolu day ternir image du Sénégal ça fait partie des choses yoo xam ne ñun personnellement en tant que jeune mais bëgguñu image yooyu ci réew mi député yu ñu fiy jiiñ trafic passeport diplomatique am na ci mouvance bi député yu ñu fiy yoo xam ne dañ leen jàpp flagrant délit ci faux billet am na fi donc nit ñooñu dañuy ternir image du assemblée nationale du Sénégal di ternir image du Sénégal te loolu aussi jar nañu bàyyi ci xel bàyyi xel aussi ci les absentéistes les députés yi nga xam ne dañ lay fal député malgré privilège yi ma fi wax yépp ngay dem Dubaï ak Paris di tëdd di noos sa mois di voyager par na ci député yoo xam ne duñu toog assemblée nationale mukk ay 5 mois 6 mois 7 mois par an doo leen fa gis te pourtant ñi ngi bouffer l'argent du contribuable sénégalais moo xam ci pouvoir bi nga nekk moo xam ci opposition bi nga nekk ça aussi c'est des choses assemblée de rupture ngay wax boo waxee assemblée de rupture ñoo xamante ni des gens capables de contrôler l'action du gouvernement faire des propositions yoo xamante ni vraiment c'est pour l'intérêt des populations est-ce que loolu mën na am malgré li ngeen bëgg yëpp parce que tey ki ñu fal député buy dem dans la député diw la fekk moo ngi nekk député diw nekkul député askan bi est-ce que loolu mën na oui loolu mën nañ ko changer il suffit que ñu fal député yoo xam ne ñoom ci seen bopp dañuy jël seen ay responsabilités parce que xam nga assemblée nationale c'est le pouvoir législatif ci yoon bu ñu la falee juróomi at yow député bi war nga jël sa responsabilité man dama contre député yi naan man député Macky Sall laa lu mu wax daa wax lu mu waxul waxuma ko asalaamaaleykum wa rahmatullah ñooñu waruñu leen rek ci assemblée nationale bi parce que amuñu fa benn njariñ. mais loolu sa député bi dama contre aussi ministres yi nga xam ne dañ naan oui sous la vision du président sous l'impulsion du président mel ni yow ministre bi doo dara
président yow tu es un ministre de la République tu dois éviter vraiment loo ñu wax rek nga ne ci impulsion président gis-gisu président mu mel ni yow amoo benn responsabilité. xam nga ñooñu xam nañ seen rôle mais mais dañ ko tàmm Sénégal coutume la boo xam ne ca jamonoy Wade Abdou Diouf lañ ko tàmmale woon ba nga xam léegi il faut ministre bi nga jël say responsabilités j'ai décidé j'ai fait ceci j'ai fait cela bu neexul président bi mu dàq la foog ñu am ful la ñoom tamit les ministres noonu la war a am aussi ci député yi député yoo xamante ne bii bu ñu la falee dañ la fal pour askan bi dañ la fal pour askan bi bu gouvernement bi indee proposition de loi boo xam ne assemblée nationale gis nga ne arrangé wul askan bi gis nga ne askan bi lu ci ëpp nanguñu ko am nga sañ-sañu taxaw ne lii de d'accord ma ci donte maa ngi ci mouvance présidentielle waaye lii de vraiment man rafetlu ma ko ànduma ci il faut ñuy député yi aussi di am fulla yu mel noonu looloo tax ñu ne progressivement rek lay mën a nekk nag parce que xam nga Sénégal tamit législature yi daanaka député yi ñu daan fal jànguñu ñenn ñi daanaka popularité wala nga am mbooloo rek mooy mën a tax ñu kii la mais léegi ñi ngi am ci jeunesse boo xamante ne bii bëgg nañ lu baax bëgg nañ changement gëm nañ réew mi jeunesse bu exigeante boo xam ne léegi boo doonee président ak boo doonee ministre rek boo doonee député ñu ci yem boo deful li ci war gars yi dañuy taxaw jàkkaarloo yow boo amee nag génération boobu mën nga espérer que législature bii di ñëw mën naa am rupture ba ca topp mën naa gën a baax ba ca toppaat nag mën naa nekk vraiment li nga xam ne moom la ñuy xaar mooy vraiment une vraie assemblée nationale qui est capable de contrôler l'action du gouvernement avec des propositions de loi yoo xamante ne bi pertinente na ba mu mën a nekk njariñu askan. sànq wax nga ne député bu ñu war a fal rek dafa war a nekk koo xamante ne day xam loi yi xam projet de loi yi nga xamante ne nii kon maanaam yow da nga jàpp ne député bi dafa war a jàng. waaw député bi war nañ yegg niveau boo xam ne Sénégal fii député bi dafa war a jàng dafa war a jàng am à un certain niveau boo xamante ne bi bu ñu ko joxee tey benn loi de finances rectificative dana xam mooy lan dana xam lan la ñuy rectifier dana xam lan la ñuy yokk dana xam ndax budget bi dañ ko wàññi wala déet dana xam inflation mooy lan dana xam lan mooy politique agricole dana xam lan mooy système éducatif bi lan mooy avantage yi lan mooy dana xam suñ plateau médical ci santé dana xam sur l'emploi dana am ay notions waxuma mu nekk un expert soxlawul mais au moins bu amee un certain niveau d'intellectuel dina mën a décerner mën a def la différence entre ministre bi li muy wax ak li nga xam ne moom moo am boole ji tamit dina nekk député boo xam ne dana gëstu tuuti avant ministre bi di ñëw parce que bu fekkee yow yaa ngi voté loi boo xam ne yow ministre bi ñëw di la ko proposé yow gëstuwoo ci xooloo ko jox nañ la document yi une semaine avant waaye xamoo sax fan ngay jaar pour demander des informations sur le domaine bi nga xam ne ci nga war a wax ëllëg bay indi jafe-jafe moo tax ma jàpp ne mi ngi dañ si mi ngi ñëw ñi ngi commencé am si ay députés yoo xamante ne bi dinañ mën a taxaw di faire face à un ministre au gouvernement du Sénégal et puis ñuy discuter ci débat sur le fond des sujets parce que bu dee sur la forme rek mbay mi def nañ ci ñaar fukki milliards def nañ ci téeméeri milliards ne ñu ne tàccu ne ay gouvernement bi non ñaar fukki milliards yooyu foo ko jëlee foo koy nan nga koy indee ci lan nga koy def ci engrais bi ñaata la appel d'offres yi anamu kan moo ko gagné transparence boobu ak yu demee noonu loolu mooy rôle député bi mu gëstu ko ci ministre bi nga xam ne dafay war a ñëw indi si ñuy examiner son projet de loi ou bien le budget ou bien le truc donc loolu nag soo amul député yu xarañ yoo xam ne mën nañoo gëstu ji loolu toujours dañ fay nekk rek di tàccu te loolu aussi arrangé wul réew mi. mouvement MPES ñu ngi si législative bi comme ni ñu ko waxee rek mouvement MPES mi ngi fan wala dafa demal boppam wala kii mouvement MPES. waaw mouvement MPES dafa woote assemblée générale tey 28h incha allah ngir waxtaan ak ay responsable am ginnaaw 48 heures parce que ku ne xam ne nekkuñu fi woon ça fait un mois ñoo ngi woon formation en Allemagne bi ñu ñëwee aussi jot nañu discuter ak des acteurs politiques yi nekk ci dëkk bi pendant 48 heures yi tey jii 21h on a une réunion avec vraiment la direction régionale du parti ginnaaw bu ñu ci waxtaanee ba ñu restituer leen toutes les informations incha allah normalement demain ou lundi dinañ def point de presse boo xam ne dinañu informer nit ñi lan mooy nar a nekk suñu position ci législative yi ndaxte man souvent damay wax ne je ne me situe pas en fonction des hommes politiques mais en fonction des événements maanaam élection bu ñëw rek dañ koy examiner xool kan moo ëpp njariñ ci dëkk bi wala lan moo ëpp njariñ ci ñun ñu ànd ci loolu ba tax na boo gisee élection locale yi passé àndoon nañu ak suñu mag Dame Diop Benno Bokk Yaakaar
bon la ko jiitu àndoon nañu ak Idrissa Seck jiite coalition Idy 2019 la ko jiitu 2017 àndoon nañu ak Sonko bokk nañ si li ko def député fii ci Sénégal kon ñun du parti politique moo ñuy tënk wala idéologie parce que idéologie ak parti politique dafa jeex léegi Sénégal boo xoolee depuis l'avènement de Abdoulaye Wade en 2000 ci la affaire parti socialiste ak PDS jeexe léegi c'est des coalitions léegi la politique au Sénégal se fait par des combinaisons c'est le dynamisme ñii dañuy ànd tey bu subaa nga gis ñu tàggoo ginnaaw suba nga gis ñële ànd c'est comme ça que ça se passe maintenant la politique au Sénégal sinon kon doo gis Macky Sall ak Idriss Seck rayante ba si yàgg ñu ànd sinon kon doo gis Sonko dal fi ci kaw Khalifa Sall wala mu dal fi ci kaw PDS ne nañ leen rendi ba ci yàgg mu ànd ak ñoom Aïda Mbodj ak Habib Sy ak ñoom Barthélémy Diaz ak Khalifa Sall te doon na wax fii Khalifa Sall force restera à la loi ku lekk alali Sénégal dañ laa war a teg ci yoon donc jamono jii ñu toll nii la politique au Sénégal c'est des combinaisons ban parti ak yan coalition ñoo jàpp ne war nañ mën a ànd ñu dem ñu ànd mais bu dul loolu amatul vraiment benn parti bu yor leadership fii ci réew mi boo xam ne war naa mën a dem moom rek wala lii wala la maintenant su fekkente ne da nga war a dem nag ci coalition yooyu coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi fi Yewwi mi ngi fi Aar mi ngi fi les serviteurs mi ngi fi ñeneen ñi ngi fi da ngay analyser waxtaan ak ñooñu ñi nga xam ne ñoo am possibilité dem parce que jamono ji nga xam ne moom la ñuy kii ñun amuñu woon possibilité bi ndax xaj na pour joxe 15 millions caution pour joxe dem 20 millions budget de campagne électorale jamono jooju amuñu ko woon donc en tant que parti politique économiquement mënuñu woon dem ak suñu bopp donc il fallait que ñu ànd ak benn groupe maintenant ñoo ngi waxtaan ak groupe yëpp waxtaan nañu pendant 48 heures mardi laa ñëw mercredi jeudi vendredi yëpp ñoo ngi woon ci ay discussion aujourd'hui bu ñu defee restitution bi ci suñu assemblée générale normalement demain ou lundi dinañu taxaw déclarer suñu destination ci élection législative. kon élection législative yéen amoo leen kenn fu benn parti coalition boo leen dugg investir ñu kenn ci yéen. non pour l'instant dugguñu ci benn parti investiruñ ci kenn parce que aussi comme ni ma la ko waxee woon léegi du ñu nëbb suñu dara du dañuy lebi xaalis wala ñuy loxo si xaalis pour rek njëkkante pour dem ci caution wuti caution non dañuy bu fekkee am nañ possibilité bi ndax am nañ capacité yi ndax li tax ñu créer parti politique c'est pour aller aux élections maintenant à base des cotisations ak à base des participations des militants et sympathisants ci loolu la ñuy basé maintenant suñu xoolee suñu natt suñu bopp gis ne kat doole jooju ci économiquement amagu fi peut-être duñu dem di lebi ci banques yi pour yàkkamti comme gaañi ni ñuy defee pour wut xaalis pour coûte que coûte dugg suñu demee ba réunir les conditions là danañ dem maintenant suñu réunirul conditions yi tamit ay acteurs lañu dañuy seet par coalition boo xam ne mën nañ fa dugg joxe fa suñu proposition joxe suñu contribution ànd ak ñooñu léegi nag waxtaan nañu ak ñëpp ñoo ngi xool parmi ñi fi nekk aussi ñun jàpp nañ ne ci ñun ñi wut réew mi ñëpp benn lañ ci ñun ñëpp a bëgg Sénégal ñëpp a gëm Sénégal kenn gënu fi kenn parce que à chaque fois damay wax ne ñi nekk ci ginnaaw Macky Sall ak ñi nekk ci ginnaaw Sonko ak ñi nekk Aar ñëpp soit parti socialiste lañ nekkoon wala PDS ce sont les mêmes personnes boo critiquer ñii rek critiquer nga ñee parce que ñii ne ci ginnaaw Macky Sall kan la Idriss Seck Aminata Mbengue Ndiaye Moustapha Niasse tout ça ce sont des anciens du PDS et d'ITA ku ne ci ginnaaw Sonko Khalifa Sall Habib Sy Aïda Mbodj Déthié Fall ce sont des anciens du PDS et du parti socialiste te kenn ku ci nekk am nga passé nag boo xam ne xam nañ la Khalifa Sall il était dans le parti socialiste Abdou Diouf gouvernement Abdou Diouf xam nañ ko xam nañ Aïda Mbodj Habib Sy xam nañ Déthié Fall mi nekk ak Idriss Seck pendant 15 ans ah su dul woon nommé gu ñu nommé Diatara bàyyi la peut-être voilà yaa ngi ci mbir mi donc ay intérêt la yoo xam ne moom la gaañu dajale non ñoom ñëpp loolu maa la ko ñoom ñëpp seen intérêt la ñu wut ñëpp maa ko wax man ñëpp amul benn exception kenn doonu fi exception fii ci Sénégal ñëpp là Sonko non Sonko du exception Sonko il est pire sax il a fait pire que les gens là parce que il avait dit que du ànd ak PDS nañ leen fusiller il avait dit que su fekkente ne bi gis ngeen ma ànd ak parti yi
nee leen ma wax leen ma wax ju je serai le pire des personnes. Il avait dit que man duma bokk ci système bi parce que système bi nangam damay rupture lay indi anti système la nii naa mais léegi nga def loolu ba mu neex la nga génn dem ànd ak les gens du système demaat ci biir en plus de cela nag ñu jiiñ la luñ musul jiiñ benn aspirant à être président de la République c'est extrêmement grave loolu mu am ak mu ñàkk a am parce que lañ lay jiiñ weddi woo ko da nga faa demati fa te man loolu ça me dérange yaa feeñ la nag néew ma gaañi na ci nguur gi ak Macky Sall ak ñëpp laa jemale néew ma duñ doxaan wala duñu def lu bon wala duñ dem ci jigéen ñi waxuma loolu de wala duñ drogué wu waxuma loolu de parce que kenn xamul kan mooy kan parce que nit dafa lëndëm mais celui qui aspire à être président de la République su fekkente ne bii sa mbir feeñ na rek jëlal say responsabilité te yaa feeñ le yow yaa doon dénoncer état di wax ne ñi ngi sàcc ay 94 milliards faire de la Falémé 750 milliards ñi ngi détourné xaalisu réew mi Aliou Sall sàcc na 400 milliards pétrole bi nii na waa léegi yow miy wax loolu waroon ngaa sóoraale ne say adversaire bépp mbir bu ñu gis ci yow danañ ko génne waa ngay dem ci ay salon de massage yu xale wu ñaar fukki at loolu dem fa demati fa xale yi génn mu leer la ne fii du salon de massage salon wu fawukaay la wut bànneex la vraiment loolu ci quelqu'un qui aspire à être vraiment président de la République man loolu daf may déranger beneen bi mooy le discours séparatiste le discours séparatiste est très dangereux aussi c'est très dangereux du ma diriger Sénégal dama koy diviser comprendre nga je me suis battu maintenant pour être maire de Ziguinchor kon léegi su ma mënul doon président de la République je vais diviser le Sénégal loolu c'est dangereux celui qui veut être président de la République du Sénégal na xam ne président wu Casamance la président wu Diourbel la président wu Saint-Louis la waruñu indi discours séparatiste te loolu nag c'est valable pour Sonko mais c'est valable aussi pour la mouvance présidentielle amul affaire u boddi konte affaire u xeet loolu dañ ko war a génne ci réew mi il faut que les gens soient responsables te xam ne Sénégal interdépendance lañu le nord am na lu potentiel bu mu am le sud de la Casamance am na potentiel bu mu am l'est l'ouest ku ci nekk ci Sénégal rek am na ci potentiel boo xam ne moom nga am moom la ñu war a boole nag ngir def un Sénégal fort ngir jéem a fexe réew mi mën a émerger mais su ma waxee globalement daal acteurs politiques yi bu dee ci tànn rek yaay seet coalition bi nga jàpp ne fii boo leen àndee di ngeen mën a liggéey ñu wax la aussi ay projet ak ay propositions yoo xamante ne bi dana mën a indil njariñ askan bi mais sur le plan éthique moom amu ci kenn koo xam ne mun naa def différence entre ñoom pour ne kii moo gën kii wala kii moo man kii wala kii moo ma kii. mais yow kii bu dee dañuy xool li ngay wax nii. déclaration dëgg la moo yaay waaj da nga ko def. mën nañoo jàpp ne MPS jëf ak njëriñ opposition bi gën a jege. dem fa wala pouvoir bi. waaw lépp dinañ ko wax bon c'est que ñun nag dañoo nekk parti boo xam ne parti bu indépendant la kuñ ci mënti àndal tamit la ñuy ànd ak yow. ci dëgg lay tege mooy dañuy am suñu liberté de parole et de ton ñun fu ñu mënti ne même bi ñu ànd ak mouvance présidentielle ci élection locale yi suñuy intervenir bu fekkee lu ñu war a critiquer la dañ koy critiquer parce que liberté boobu tamit dañ koy soxla bu ñu àndoon tamit ak opposition bi loolu la ñuy def mais le problème qui se pose mooy que ni ñun dañoo nekk parti boo xam ne parti politique dafa am responsabilité yoo xam ne c'est des responsabilités au niveau national dafa am ay enjeux yoo xam ne dafa am ci àddina bi am ci réew mi di impacter réew mi loo xamante ne bi booy natt da ngay nattaale aussi enjeux yooyu boo gisee ñun pour ñu ànd ak dëgg-dëgg mën naa ne opposition Yewwi Askan bi peut-être am na yeneen opposants yu fi nekk mais du doon opposition Yewwi Askan bi parce que Yewwi Askan bi dañoo nekk une opposition boo xam ne dañuy souffler la braise dañuy souffler le feu te ñun opposition bu responsable lañ gëm critiquer état bi dal ci kaw état bi mais dans la paix et dans le respect des lois et règlements parce que boo xoolee ñi nga xam ne personnellement nga seppi woon tey ñi nga xam ne tey ñooy souffler pour xeex am ñett lañu Sonko Khalifa Sall Barthélémy Diaz ils sont sous le coup de la loi en fait bu may analyser ñoom seen mbir dama naan Barthélémy Diaz
lan moo des ci moom tribunal génne li nga xam ne mooy délibération moo tege ci boppam. Khalifa Sall il a été déjà condamné Ousmane Sonko li muy xaar mooy un procès donc ñett ñooñu dafa mel ni discours yi tàngal ak yi nga xam ne dañ naan taal leen wala xeex leen wala reyante leen ñoom loolu moo leen arrangé parce que bëgg ñooy stabilité bi parce que ils sont sous le coup de la loi kon ñoom il faut ñuy xeex rek. am na beneen opposition ñoom aar ñi ngi fi respecté naa leen lool Thierno Alassane il a osé dire non à Macky Sall ba mu jotee ci taxaw ñu ne dañuy jox Total pétrole du Sénégal mu ne offre bi BP def moo gën mu jaral ko mu démissionné Abdourahmane Diouf ses compétences respecté naa ko lool ñoo bokk ci Idrissa Seck def le programme 1 3 15 45 bi ñu demee coalition Idy 2019 le juge Dème il a démissionné du conseil supérieur de la magistrature parce que jàpp na ne na muy doxee arrangé gëmu ko Thierno Bocoum nekk na ancien député donc ñooñu aussi c'est des opposants mais yu responsables yoo xam ne am nañ parcours am nañ jaar-jaar am nañ xam-xam donc ñëpp la ñu war a respecter mais nag suñu dee évaluer ñun nag dañuy dem au-delà ñu dem au-delà ndax xam nañ lan moo tënk Sénégal parce que pression yi dafa bari Sénégal fii pour nga diriger ko pression internationale am na pression religieuse am na pression sociale am na pression wu gestion de la chose de la cité aussi am na ba tax na bu ñuy natt dañuy natt yooyu yëpp parce que ki ne ci opposition bi man yàgg naa di tirer sur Macky Sall di tirer bu baax lu mu wax ma dóor mais nag am naa léegi mën naa ne mature ba am notion yoo xam ne xam naa ne gérer réew ak ki ko mësta gérer du benn ndax li ngay gérer ak li ngay xam ak kii nga xam ne xamu ci dara danaan baaxut rek du benn man nag léegi am naa lu ma xam naa ne sur le plan international tey Macky Sall mooy président de l'Union africaine dem bu mu demoon Russie c'est bien pour fexe ba guerre bi du empêcher blé bi ak engrais bi ñëw parce que engrais bi bu ñëwul tey suñu récolte yii ñu am daar Sénégal 50% ci récolte yi dañ koy perte mais loolu farata la nga defi ko farata la nga wuti blé pour que réew mi ki mais bu defee loolu ba pare dama ko si dollil moom Macky Sall ne ko nag na fexe tëral ay programme autosuffisance alimentaire dans ce pays bu mu yam rek ci dem ci Russie mais nañu teg programme ba Sénégal mën di bay lu muy dundee loolu c'est fondamental def na léegi ay tali def na ay hôpitaux def na ay machin aéroport ay stade Sénégal Arénal machin def na ay infrastructures yu bari yu ñu ko félicité aussi c'est vrai dañ ko ci félicité mais aussi nañu xam ne jamono ji ñu toll priorité yi Sénégal moom mooy autosuffisance alimentaire nag kenn du ko décréter mën nañu wax ne ay quelques produits yii dans 5 ans bëgg nañ Sénégal autosuffisance parce que xam naa ne mënuñu xëy daan ne Sénégal day autosuffisant ci lépp parce que dañoo nekk réew mu ndóol 5000 milliards mooy suñu budget 2500 yi lañ moom la ñuy recouvrer li ci des c'est les bailleurs de fonds ñoo ñu koy abal kon ñun réew mi ñu nekk xam nañ ñun lan mooy capacité bu ñu yàlla dimbalee nag pétrole beeg gaz bi génn xañ na déwén ñu door a am yeneen ressources mais autosuffisance alimentaire nañ choisir par exemple meew suukar ceeb pomme de terre tomate ñu ne juróom yi bëgg nañ dans 5 ans Sénégal moom ci boppam bu ñu 5 ans yooyu matee ñu seet yeneen produit ba baa ñuy atteindre l'autosuffisance alimentaire loolu c'est fondamental pour que Sénégal mën a avancer mën a xalaat développement yeneen enjeux yi aussi mooy sa accords yi Sénégal am ak Union européenne am ko ak les États-Unis am ko yeneen boo nekkul ci pouvoir bi yow doo xam fan lañ la koñee fan lañ la téye ba tax na lu pouvoir bi def rek nga dal ci bien que nag war nañoo dellu si ci li ñu moom dellu si ci suñu valeur dellu si suñu culture moomaat suñu bopp mais moom gi ñu war a moom suñu bopp nag progressivement lay doon ndax accords yi Sénégal am tey ak waa France par exemple ci 50% ci suñu réserve yi ñuy jaay bitim réew dañ ko am obligation dénkaane ji ko France par exemple tey fi mu toll nii 100 milliards yu Sénégal jaay bitim réew 50 milliards yi mooy dugg ci Sénégal yeneen 50 milliards yi banque centrale française la jëm te loolu 1960 lañ ko signé woon ba tey loolu nag pour ñu dagg ko progressivement lay doon parce que lu ñu signé la
kañ lañ koy dindi ndax dañuy rupture complètement avec la France. Tout ça c'est des enjeux yoo xam ne acteurs politiques yi dañ koo war a xam ñiy aspirer diriger Sénégal dañ koo war a xam dañoo war a maîtriser li nga xam ne noonu la réew mi di doxee. Maintenant bu ñu demee ci élection yi bu ñu waxtaanee ñun ak suñu waa parti parce que man am naa sama position sama waa parti am nañ seen position bu ñu ñëwee ay responsable lañ dañuy taxaw ñu wax ne ñun ko lii lañ gis ndax dañuy continuer compagnonnage bi ñu amoon ak ministre Dame Diop wala ndax dañuy arrêter comme ça observer en tant qu'observateur wala dañuy xool ci opposition bi kan lañ ci yaakaar ne war nañoo mën a ànd ak moom ñu ànd ak moom mais loolu nag incha allah bugguma jiitu sama waa parti am naa sama gis-gis mais il faut que ñu dem ba ñoom ñu valider ko bu ñu ko valider incha allah bu suba wala ginnaaw suba mën naa ñëwaat fii ma def la déclaration. terrorisme dafa nekk lu dangereux ci am réew te réew bu fekkee dafa am pétrole am gaz influence extérieure day daal di commencer di am ruuxale ay nit day commencer di am ñuy bëgg di taal réew mi day commencer di am parce que pétrole beeg gaz bi enjeu yi ñi nga xam ne gagné nañ ko. ñi nga xam ne gagné wuñu ko ci yeneen réew yi ay Somalie ak yeneen réew yi dañuy fay ay nit pour ñuy gën a terroriser dëkk bi pour que coow am loolu souvent dafay am terrorisme nag gëm naa ne am na ñoo xam ne ay terroristes lañ est-ce que xam nga ne ci événement mars yi je suis la seule personne à Diourbel bu ñu annoncé woon ne nañ ko rey xam nga loolu la seule. déglu nañ ko Assane Diouf. waaw ak Ousmane Dramé waa ji tudd non waa ji borom sikkim bi toog ci. waaw Ousmane Tounkara il avait donné des gens des jeunes xaalis jox leen xaalis et puis cité ma nommément maa ngi vidéo bi ne Assane Sylla mi ngi këram Diourbel daw na dem leen ngeen nangamtaan ko la seule personne te pourtant moment boobu nekkuma sax ci gouvernement bi dëgg gouvernement nekkuma sax ci mouvance bi ànduma woon sax ak Dame Diop booba seulement ci opposition bi laa nekk mais je faisais une autre opposition bu bokkul ak seen bos ñu jël ma ennemi yee def la ñooñu c'est des terroristes man kii ku bëgg atteinte ci à mon intégrité physique wala ngay fay ay nit wala ngay yabale man terroriste laa lay jàppee. ñi nga xam ne aussi fan yi dégg nañ ñu wax ne dañu leen jàpp man déglu naa quelqu'un ci ñoom version waxul ne loolu amul expliqué na fan lañ doon defaree cocktail yi nan lañ ko doon préparer expliqué na li ñu doon waajal et tout ça. ndax intention terrorisme lañ ci jëlee woon wala déet xaw ma justice dana ko wax waaye les faits mooy que ni fekk nañ leen ci ay kër jàpp nañ leen ñuy def ay préparer ay cocktail molotov wala ay affaire donc ñooñu aussi vraiment il faudrait que justice xool ko parce que tamit réew mi il faut mu am sécurité il faut que tamit ñi nga xamante ni bi dañoo bëgg a diriger dëkk bi wala ñi nga xamante ne bi dañuy aspirer à être vraiment des responsables ñu am nit ñi leen wër ñoo xam ne dañuy jéem a atteinte wala des personnes mal intentionnées di def ay vraiment ay coups yu mel noonu war nañ leen kii ray yi nag réew yëpp am ay ray boo demee Espagne le fait que jëkkër ak jabar rek y a 60 femmes qui meurent tous les ans rek ci jëkkër ak jabar rek bon ñenn ñi mën nañ ne waaw peut-être Sénégal ñoom dañ ci door a dugg réew mi moo commencé yegg à un niveau boo xam ne information bi léegi mi ngi yegg si ba nga xamante ne bi li ñuy gis nit ñi di dee bari naag yu demee noonu mais lu mu ci mënti doon moo xam ci deewu terrorisme la moo xam ci deewu viol la moo xam ci deewu sàcc la moo xam ci deewu attaque la donc yooyu yëpp bu amee lii yoon daal mooy nañ am justice buy fonctionner parce que quel que soit alpha moom meurtre moom dana am ci Sénégal quel que soit alpha violence dana am ci Sénégal mais nañ am justice buy fonctionner justice nañ am aussi police bu xarañ boo xamante ne bi pare nañ tout le temps pour assurer l'intégrité des personnes et des biens loolu aussi dañ ko soxla ci réew mi li ci des nag moom koo xam ne jël nga say responsabilité nga def tooxi doona jàpp naa ne li ci war rek mooy yoon jàpp la ñu teg la ci yoon. li gën a marqué mooy bi am actualité actuellement nii ñuy wax naan prisonnier bi dafa mbëkk miir beeg dafa jàpp fii dafa naan. waaw boobu gis naa ci kii boobu polémique bi li tax man ma bëgg ma réservé wu ci mooy dama gis ñu dugal ay photo yoo xam ne dañ ci wane benn waaye bu ñu ceene mu tëdd ni ci lalu hôpital ñu ceene loxo bi. alors que événement boobu c'était en 2020 au Cameroun waa ju xaw a nuroog waa ji kii ñu rey nii c'était un événement bu xawoon Cameroun benn prisonnier bu ñu jàpp takk ko ci lalu hôpital bi mais dafa xaw a nuroog Makumba bi
ñu jël photo kooku xaw ko brouillé tuuti kanam gi daal ne xool leen nii lañ ko defoon alors que ces événements là se passaient au Cameroun et en 2020 donc manipulation bi daf ci bari de telle sorte que yow doo xam kat moo ciy wax dëgg en tout cas lu ñu war a déplorer la parce que bépp bakkan rek bu génn àddina war nañ ko déplorer war nañu xam aussi ci yan circonstances la gaañoo dégg naa aussi ñu ne procureur de la République wax na ne amul woon port d'arme jabaram génnee ne amoon na port d'arme boobu xawma ci fan la ko amee ak ci ban bannière la ko amee parce que port d'arme école police lañ koy utee xawma nag bu fekkee entreprise bu mu doon liggéeyee la moo lijjanti certification de port d'arme kooku ça ne signifie pas que lui personnellement am na port d'arme jéemuma justifier nag mais jàpp naa ne xanaa procureur de la République su demee ba wax ne waa ji amul port d'arme am na lu ko leer ci loolu yaakaaruma ne dana ko wax nii rek ci ngelaw li kon moo tax lu ñu war a seetaat la ba xam su fekkee waa ji certifié nañ que ni moom moo demoon école police utal boppam port d'arme am ko su procureur waxee ne amul port d'arme boobu procureur war nañoo seetaat ay mbiram parce que nag du yoon ngay joxe des informations yoo xam ne après bu ñu ko vérifier c'est faux loolu moom c'est extrêmement dangereux su dee am na maintenant reste à savoir parce que tamit man lu ci nekk bëgguma di ci juum reste à savoir ndax port d'arme bi mu am dafa am port d'arme yi nga xam ne entreprise yi ñoo koy jël di ko jox seen boutefoor yi mooy gars yi leen di gardeel bu fekkee loolu lay liggéey parce que j'ai vu que mas na takk benn affaire nii ci photo bi may gis takk na benn affaire nii kon ça veut dire que ni nit kuy liggéey ci affaire u gardiennage wala gérer wala genre yooyu la may nduróol donc su dee loolu la entreprise yooyu léeg-léeg dañuy am certification de port d'arme mais la personne en tant que telle ndax am na certification de port d'arme loolu c'est à voir waaw. Voilà Assane, merci beaucoup ci éclaircissement par rapport à l'actualité tout revenons un peu sur les locales. Campons à Diourbel. On est à Diourbel. nan nga gisee liste yi fi nekk y a les serviteurs avec Khadim Silla, Pape Thiam, Maître Assou Sène bëri nañ. Bédikat avec Al Sénégal y a Diomaye Maj Diop. ak docteur Gadiaga. nga dem gis Benno Bokk Yaakaar Malick Fall. et Fatou Diané. nga demaat gis fi vraiment buntu bi avec El Hadj Ndiaye Jojo. ñooyu yëpp nekk fii ay coalition te ñoom ñëpp di jogante. kan moo ci ëpp chance pour yow parce que wax ji bëri na lool autour de Malick Fall trahir na trahir. waaw c'est de bonne guerre. C'est de bonne guerre ci que Diourbel am à peu près ténor yu mel noonu ñëpp kenn ku ci nekk di laaj poste député jàpp naa ne li ëpp solo du ñan ñooy nekk candidat yi li ëpp solo mooy buñ la falee député ban taxawaay nga war a taxaw pour Diourbel buñ la falee député nga xam responsabilité bi nga gàddu pour boo taxawee assemblée nationale du Sénégal nga mën a représenter dignement les Diourbellois loolu jàpp naa ne mooy li gën a fondamental leneen li ci des nag mooy député relation la à part fonction bi nga am à part mandat bi nga am taxawaay bi nga xam ne moom nga war a taxaw sa gox danga ci war a boole aussi éthique war nga ci war a boole jom fulla ak fayda ak fit bu fekkente ne bi loo war a taxaw la ngir njaariñu njaareem nga bañ cee seet nguur gi kaas ko défendre ko su fekkente ne loo war a féliciter la aussi nga féliciter ko fii nu toll nii bon waaw c'est vrai que Malick Fall ñëw na ci mouvance présidentielle bi bon am na ay quelques critiques yoo xam ne am na ko ñu ngi koy kii dafa trahir bon li ma leen waxoon léegi rek ci composition politique bu Sénégal wax naa leen léegi ne leen Sénégal ci ay combinaison lay fonctionner nee naa la composition politique du Sénégal c'est dynamique day changer à tout moment Malick Fall en 2014 àndoon na ak Khadim Gueye ñu dem ba si yàgg mu dem si wii bi dem ba si yàgg mu ñëwaat ba si yàgg mu demal boppam ba si yàgg mu àndaat si jàpp naa ne duma ko xaj na bu toogee fii moom dina expliquer bu baax mais dama yaakaar ne li ma wax personnellement mooy que ni man de dama dem ci mouvance présidentielle parce que njariñ yi may xaar pour njaareem man ko am ci ñoom laa ko mën a jële mënuma ko jële feneen su doon te gis naa ko ci opposition bi ma dem jëli ko c'est ce qu'il m'a dit personnellement décision personnelle la ñenn ñi mën nañ jàpp ne waa mën nañ non dafa trahir nit ñi ba bon
kenn ku si nekk ak ni nga xam ne noonu ngay jàppe sa mbir. daf ko yéex a xam bon li ma gis mooy nekkoon na ci mouvance bi mu gagné 2014 aussi dem na ànd ak Macky Sall bi mu àndee ak Macky Sall ci la ko Macky Sall may 11 kilomètres tali ci lañ ko may ay tata ci lañ am tuuti ay éclairage public ci lañ am quelques yi nga xam ne Diourbel am na ko te amu ko woon mën naa ne depuis des années nee na nag ci dynamique boobu la nekkoon moo waral biñ ko xañee ne ko doon faaw ba an Benno Bokk Yaakaar am candidat wu boppam te moom it mu bëggoon revalider moo taxoon mu taxaw dëggal boppam xeex ngir continuer maire yi Diourbel mais bi mu jàllee nag mu gis ne li muy wut soxla ko pour njaareem il faut que mu dem collaborer ak état mooy mën a tax mu am ko parce que boo ko xoolee tamit logique na parce que su demee ci opposition bi tamit mënu ko am xaj na mën na nekk opposant di xeex di mbëkk manifestation di tirer et tout ça mais loolu est-ce que ce sera le bénéfice des Diourbellois est-ce que Diourbel dina ci am bénéfice loolu parce que ci jóg par exemple dem ànd ak opposition bi di manifester di xeex est-ce que dina permettre moom en son bilan en tant que maire mu mën a am des réalisations yu jóge ci état bi parce que tamit bu ci kenn dañuy politique nguur gi day politique nguur gi nëbbul kenn ne boo àndul ak moom li nécessaire rek la lay jox la ñuy politique fii Sénégal loolu fi am di te looloo am aussi ci yeneen dëkk yi parce que ki nga xamante ne bi dafa ànd ak yow moom ngay gën a dimbale moom ci logique boobu la Malick demee comme moom jàpp na ne bu ànd ak gaañ yi ñu gën koo dimbale pour njaareem dem si kanam moom mu jàpp ne dem na si kanam lii mooy version moom. mais moom nekkoon na député nan nga mën a jàngatee bilan moom. si député bi mu génn nii. non bilan wu député assemblée nationale bii passé moom si woon dama lay wax assemblée nationale bii passé dans le cadre général bilan bu catastrophique la assemblée nationale du Sénégal parce que bari na ay liggéey ak ay xeetu position ak ay jafe-jafe ak ay coow yoo xam ne am na ci assemblée nationale du Sénégal yoo xam ne man dama koy déplorer tout le temps maintenant apport individuel ku ci nekk configuration assemblée nationale du Sénégal c'est une majorité parlementaire Sénégal nekkuñu ci par exemple régime parlementaire man fi ma formé woo jàng fa politique ci régime parlementaire la amul président premier ministre lay am moo am nombre de députés yooyu ñoo toog assemblée nationale bu ñuy def loi yi wala kii bi mouvance boobu wuti ay associés pour mën a fexe jàllale seen ay projet noonu lay formé woo fii nag mouvance présidentielle la système bi mooy dafay am 70 députés yoo xamante ne wala 60 députés yoo xam ne président bi moo leen di ci liste nationale la ñuy jógee ak 90 yoo xam ne ñi ngi jóge ci liste régionale proportionnelle loolu système boobu bu ñu ci nekkee yow député bi fi nga nekk mouvance bi nga bokk dafa am ay règlement yu leen tënk par exemple Malick Fall dafa am lu ko tënkoon ci biir Benno Bokk Yaakaar doonul woon rek député Diourbel mais dafa doon nekkoon député ci benn mouvance boo xamante ne bi discipline mouvance boobu il était obligé mu suivre ko suñu bëggee loolu dañ nag dañuy tas discipline boobu maanaam Sénégal mënuñu fi am député boo xam ne dafay dem moom rek ci coobare boppam toujours dafa am ci fu mu tënku xanaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci mix nga xam ne bokkuñu fenn bu leen neexee ñu génn fee wax mais fi enjeu bi nekkee nga xam ne mooy majorité bi moom dina am loo xam ne moo lay tënk ci taxawaay boo xamante ne bi moom nga war a def am na ci foo xam ne critiqué naa ko fi moom Malick ba mu taxawee assemblée nationale ne président de la république lépp baax na loola damaa taal sama oto wër di ko won ne ko lépp baaxut damaa taal sama oto dem ci tribunal bi nga xam ne 2014 ba tey mi ngi fi defaruñu ko ma won ko ne ko lii baaxut dem ginnaaw hôpital filmer ko ne ko lii baaxul dem fii ci xur wi filmer ko ne ko lii baaxul dem ci bassin de rétention yi ne ko lii baaxul dem ci marché Ndoumbé Diop ne ko lii baaxul won ko ne ko déet maire bu la président fal boole la ci mouvance bi rek ba yëf yi neex nga tàmbali naan lépp baax na mais par la suite aussi gis naa ne am na yeneen taxawaay yu mu amaat yu baax pour Diourbel ndax am na foo xamante ne bii taxaw na fa défendre intérêt yi Diourbel laaj Diourbel ne Diourbel manqué na lii manqué na lii manqué na lii mais bu njëkk ba moom defoon na ci erreur mais je pense que après rectifié na ko moom mooy seen candidat mooy maire Diourbel
man ku ci nekk xam na ne damay xeex cumul des fonctions man personnellement suñu parti dafay xeex cumul des fonctions mais cumul des fonctions boobu ginnaaw moom moo am ba léegi mënuñu koo bañ moo fi nekk dañuy continuer ànd ci loolu mais suñu bëgg-bëgg dans 5 ans 10 ans nit waratu la nekk maire di nekk député ñun d'abord waxuma la sax Malick mais ñun suñu personnellement suñu parti day xeex loolu. maintenant système politique bu Sénégal comme ni mu tëddee mën nga nekk maire nekk kii mën nga nekk ministre nekk maire mën nga nekk donc yooyu mën nga nekk président conseil départemental nekk député loolu yëpp c'est des cumuls yoo xamante ni bi dañ ko war a dindi mais nag ginnaaw lii moo am actuellement nii ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk di candidat yi Fatou Diané sama sœur la directrice la jàmbaar la je la respecte beaucoup moom it mosul dem élection bi mooy première fois mu dem élection donc on espère que moom tamit bu jàllee xaj na mu mën a am beneen njariñ wala beneen apport boo xam ne mën na ko indil Diourbel Malick aussi je pense que bañuñu man bañuma kenn nekk député parce que bañuma mu am deuxième chance parce que nekk na benn yoon député à travers ses erreurs mën na cee rectifier ba législature bii di ñëw mu daal di mu xeex ngir njaareem mën a dem ci kanam mais nag loolu yépp à travers les actes rek lañ ko mën a juger beneen yeneen candidat yi fi nekk muy candidat wu aar yi bon beneen candidat bi Khadim Gueye mi ngi fi di candidat man Khadim Gueye appréciation bi ma am ci moom vraiment suñu papa la mais man personnellement moom mi ngi dem xaj na choix am la mais nit ki am na âge yooyu am nekk ministre nekk député nekk président conseil départemental nekk directeur général am na âge yooyu am jàpp naa ne nga bàyyi say rakk ñëw ak say doom je pense que loolu man moom laa doon xaar ci moom bien que nag c'est son choix c'est son droit duma ko bañal mais man gëmatuma Khadim Gueye jàpp naa ne sama moroomu papa la il a 75 ans daanaka kon kooku nekkoon nga ministre nekk directeur général nekk fi président conseil départemental renouveler waat sa présidence conseil départemental benn nit bëgg a nekk lépp doo noppalu mukk mais loolu man d'accorduma ci je suis désolé vraiment mais bu ñu tegoon keneen waa wàllu man mën naa gëm ko parce que gëm ne c'est un aspirant il veut faire quelque chose mais Khadim Gueye bu ñu ko falee tamit li mu bëgg a def mooy retraite dooree kese retraite dooree mais amatul leneen lu muy prouver ci réew mi parce que def na li mu war a def ba pare je pense que nit la koo xam ne dafa waroon a jël recul jiital vraiment une nouvelle génération pour que ñu mën a am ci ñoom loo xamante ne bi mën nañ ne am nañ ci ñoom yaakaar. ndaxte boo xoolee Moustapha Niasse gars yi dañuy critiquer si loolu si. waaw Moustapha Niasse fi mu toll nii il est out jeex na il est out législature bii di ñëw du ci bokk te Khadim Gueye bii di ñëw day aspirer pour bokk ci Moustapha Niasse moom pare na kon Moustapha Niasse moom déjà mën na duñ ko boole ci loolu parce que moom génn na ci. ñi si des aussi c'est des nouveaux comme ñun ay prétendants lañ dañ leen di ñaanal yàlla rek ñu avancer ñu dem ba dab ñu sax ñun. jaar fi nu jaar parce que li ñuy def ni ñun jaar nañ ci 2014 lañ ci nekkoon ci doon ay candidat di xëccu di jéem a wut di jéem a taxaw pour jéem a dëgër moo xam ñoom serviteur la moo xam ñoom ñeneen ñi la ay aar lañ ak ñooñu c'est un jeune docteur yaakaar naa moom mooy candidat bi fii ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom it ñu dem ba progresser ba mën a avancer bu leen yàlla ku ci yàlla jox sa chance bu fekkee am nga ci ndam alhamdulilah dañ leen di ñaanal yàlla ñu doon député yu dëgër yu xarañ mais daal li ñu xam ba xam mooy li fi tendance yi nekk mooy ci Benno Bokk Yaakaar ak ay Yewwi Wallu diggante boobu la enjeu yi nekk maintenant en fonction de ça on verra ba xam qu'est-ce qui va se passer ñi ci des nag xaj na surprise mën naa am yàlla def ñu bàyyi ñooñu ñëpp fal ci ñenn ci ñooñu mais loolu nag kenn xamul yàlla rek moom moo ko xam en tout cas ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am ci réussite ci liggéey ut et que ñu xam ne changement de génération dafa jot mënuñu continuer fii ci Diourbel les mêmes personnes les mêmes gens nekk fi depuis fukki at ak juróom wala ñaar fukki at. kon yow da ngay dëggal meneen da ngay dëggal waxu Penda Cissé bi naan Diourbel a besoin d'une nouvelle configuration politique. waaw mais loolu dina am mais c'est dans la durée dina am parce que rupture moom mënuñu jëkk-jëkk bale ñëpp c'est impossible mais c'est sûr que. nouvelle configuration politique boobu dina am mais c'est dans la durée progressivement ñenn ñi di wàcc ci train bi ñeneen ñi di yéeg ñuy reformaté ñu dem ba am une nouvelle jeunesse boo xam ne 30 ans 40 ans jamono ji ñoom la seen temps pour ñu yor dëkk bi mais doonatul ay magu 70 ans jëm kaw loolu jàpp naa ne ñoom noppalu la ñu war a def ak jiital seeni doom dimbali leen jox leen seen expérience
pour que dëkk bi fi ñu ko bàyyi ñoom ñun ñu mën ko fi jëlee mën ko yóbbu feneen ci kanam. Assane Sylla ñu ko daan yàgg gis vraiment mu ngi wax ci problème cité bi def diagnostic mais ça fait un bon bout de temps dégg nga Assane Sylla lan moo xew. si ñoo ngi def diagnostic bi mais dañoo réorienter suñu ay déclaration wala suñu manière de faire de la politique xam nga politique nag faaw nga évoluer man lii gën a yi di def jamono ji maa ngi ko doon def ay 2010 dóor kaas mbëkk wax lii nii dal ci tàngoor woowu dañ ñi ci toll nii seen jamono la ñu toll ci loolu man soo defee expérience boobu pendant 10 ans ba def ko 2010 ba 2020 war ngaa am évolution bi mooy nga am rétrospective xool naka ngay defee léegi naka ngay orienter léegi say discours politique parce que on est un parti politique parce que Assane Sylla bi doon def activisme di yuuxu di kaas di dóor bokkul ak Assane Sylla président ou chef de parti boo doonee président ou chef de parti am ay responsabilités yooyu aspirer ëllëg dafa am responsabilité bu tege ci sa kaw boo xam ne noonu ngay waxe noonu ngay doxe parce que lii ñëw ci sa kanam su fekkente ne bi da nga koo jël rek nga bàyyi ko defe ko na nga ko daan defee à chaque fois mën ngay am ay juumte parce que loolu indil nañu ay déception yu bari parce que ànd nañ fekk Mamadou Sy Tounkara en 2017 pour war a dem élection député mu fekk ñu Espagne ñu dëkkal ko mu waxtaan ak ñun bañ d'accord ci coalition Defar Sénégal bi mu ñëwee fii am nu mu defee jël ay décision unilatérale am ñu bàyyi ko fa loolu moo waral ñu wëlbatiku àndoon ak Ousmane Sonko ànd nañoo ak Idrissa Seck génne ko ci kàmb gi xeexal ko défendre ko defal ko lu nekk ba génne ko ci biti après mu dem ànd jeeg Macky Sall kon loolu moo lay won ne il faut que yow miy def politique dafa am ay jàngat tamit yooyu jàng en fonction de loolu du rek ne da ngay toog tiire di nga tiire mais léeg-léeg aussi di nga xool la raison lan moo mën a nekk lan moo mën a am expérience bi ma jàll nii lan la ma jox configuration politique du Sénégal nu muy demee dynamique bi lan la mais boo xoolee léegi nga gis ne ñi doon rayante démb mën nañoo xëy mën a ànd ñi doon saagante démb xëy nañu ànd ñi doon tamante dëmm démb ànd nañ nga xam ne kon politique du Sénégal politique gu combinaison la politique gu combinaison la bu ko doon ne da ngay adapté wu ci combinaison boobu ba baa ñuy am une nouvelle force boo xamante ne bi génération wu Wade ak génération wu Abdou Diouf dañ leen di écarter complètement indi nit ñoo xamante ne bi bokkuñu ci loolu ñoo am une nouvelle ère politique mais loolu nag dafa des donc man présentement jàpp naa ne c'est normal que ni ma doon waxee ak arñi bi ma amoon dans 10 ans ci ginnaaw mënut a am ak léegi parce que âge bi day ñëw responsabilité yi day ñëw li nga xam ne moom nga yore en tant que parti aussi dootoo waxee de manière impulsive il faut looy waxati nga consulter sa base wax ak say responsable doo tëb rek di wax loo xamante ne bi dafay engagé ay nit loolu moo waral sama discours mënatul nekk comme discours bi ñu doon am en 2012 13 14 ak yooyu. fi nga toogoon ki nga xamante ne ab ndaw moo toog ñëw jóg nga toog muy ki nga xamante ne moom mooy Pape Djibril Fall. nga jàngatee li nga xamante ne mooy candidat ndaw boobu. comme yeneen candidat yëpp jàpp naa ne jeune la c'est un journaliste non dem na ba sentir boppam ne dafa war a dugg ci langue gi xeex dama koy féliciter parce que politique yombul politique dafa metti politique ay risque la ku amul fit doo ci dugg parce que man politicien bi lu mu bon moo ma tànneel ki jéemul dara parce que mi ngi jóg pour apporter ay idée di xeex ngir askanam kon moo xam nga ne ci pouvoir moo xam nga ne ci opposition même bu ma critiquer Sonko wala ma critiquer Pape Djibril Fall wala ma critiquer kenn ci Macky Sall wala ma critiquer ñoo ma gënal yow mi reer tëdd moom jéemoo dara ci cité bi ndax réew mi buñ ko bëggee defar il faut que nit ñi impliqué wu ci nit ñi ci impliqué nag c'est pas tëdd sa kër ne politiciens yi de lu ñuy wax du dëgg dañuy kii rek dañuy sàcc alal réew mi dañuy kii rek yow boo wàccee yow ñu defaral la say ginaar nga reer rek tëdd yaakaar na yaa ci nekk
pourtant politicien boobu mi ngi jóg di dem ci mbedd mi di wax ak nit ñi di kaas di joxe ay idée di apporter ay solution moo tax moo xam Pape Djibril Fall la moo xam Diomaye Dioum la moo xam le docteur la bi représenté aar la moo xam El Hadj Ndiaye Diodio moo xam Malick Fall moo tax Faham Fat Diané dama leen di encourager dama leen di ñaanal damay ñaan aussi jeunesse bi ñu gën a impliqué wu ci politique parce que sa dëkk boo jógul bokk ci ñi koy xeex doo bokk ci histoire bi te waruñoo nekk ay défaillant di toog di seetaan te Sénégal nag dafa bëri loolu bu ngeen gisee à chaque fois ñuy kaas naa politiciens yi ñoo yàq réew mi ay médiocre lañ baaxuñu ay sàcc lañ nii na ay corruption lañ mais yow miy wax loolu yow duggoo ci xeex bi pour jële fi ñooñu moo tax ñu mel ni Pape Djibril Fall wala ñeneen dama leen di encourager parce que au moins ils ont osé ay Khadim Sylla dugg ci mbir mi pour apporter seen xalaat seen gis-gis moo xam nit ñi valider ko moo xam ni ñàkk koo valider mais man dama leen di féliciter ci jom bi nu am ak fulla ak fit ak fayda ngir dugg ci politique bi parce que nag yombul de Papis dafa metti danga sa énergie dina ci dem sa xaalis dina ci dem say entreprise danañ daanu di nga sonn di nga guddee tëdd loo am vie de famille danañ la saaga danañ la wax ju bon mais loolu tamit nga di ko dékku ngir lan ngir sa cité jëm ci kanam nit kooku dañ ko war a respecter li bon daal mooy mu di ko def di sàcc wala muy wuruj wala muy trian wala muy def lu bon mais fi léegi yaa ngi def moom di jéem lu baax pour sa cité man yaa ma gënal ki jéemul dara moo tax moo xam Pape Djibril Fall la moo xam Pape Thiam la moo xam Khadim Sylla la moo xam Diomaye la moo xam Malick Fall la moo xam Fat Diané ñun ñoom ñëpp dama leen di encourager di leen ñaanal yàlla ñeneen ñi aussi parce que ñun ñii ñëpp nous sommes des aspirants lii ñuy def nii pour dëkk bi jëm ci kanam rek la te loolu nag jàpp naa ne ñun nattu la ci ñun parce que am na ci ñoo xam ne xaj na yàlla leneen la def ci ñoom pour ñu toog am na ci ñoo xam ne volontairement lañ toog ñoom bëgguñu ko carrément leneen a tax mais nag jàpp naa ne nit ñëpp wa daal kenn ku ci nekk war nga ci impliqué wu parce que lii doxal sa dëkk lii indi développement sa dëkk lii tax sa dëkk am tali lii tax sa dëkk hôpital bi ñu changé ko lii tax sa dëkk école yi ñu changé ko lii tax sa dëkk mbay mi ñu yokk ko lii tax sa dëkk jeunes yi am emploi lii tax sa dëkk transport bi tali yi lépp baax ku nekk ci loolu di ko xeex ngir dëkkam rek dañ ko war a encourager